juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki gouvernement bu Sénégal di jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi bokk na ci poñ yi ñuy waxtaane wàllu mbënd mi ak wàllu mbëkk mi nga xamante nag jamono ji yitteel na askan wi dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen luñ nar a waxtaane ci biir xibaar yi limu doomu aadama ya faatu ca Wakaam nag ginnaaw ab bato bu fa suux rek doon wutali diwaan bu Espagne lim ba daal dina yokku jamono ji nag mu ngi ci fukk ak juróom-ñetti doomu aadama moom ñu leen di jëwriñ bi denk wàllum biir réew Antoine Félix Diome demoon na fa niki démb daal dina fa yëkkati ay kàddu di nga ko dégg ci biir xibaar yi. ci ay ponk ba léegi niki démb ba léegi ñi nga xamante nag ñooy dawalkatu bus Tata yi daal di banque seen loxo ba tax Mama Ndaw di kenn ci waa commission AFTU di weddi ay tuuma yi nga xamante nag moo tax ñoom ñi leen di dawalkat yi daal di dem ci ab grève naka noonu askan wi daal di nañu yëg bu baax boobu lay grève Fatou Bintou amal nañ ci ab reportage di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. moom njiital jëwriñ yi di Amadou Ba naka noonu jëwriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram jox na raaya réew mi ñi nga xamante nag ñooy doomu sénégalais war a dem ca Jeux olympiques yu francophone yi daal dina leen ñaax bu baax a baax di ngeen ko dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees gis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy doore gouvernement bu Sénégal nag jàkkaarlooñ nañ ak taskatu xibaar yi bokk na ci poñ yi doon waxtaane rek wàllum mbënd mi ak wàllum mbëkk mi moom mi la di Abdou Karim Fofana di porte parole gouvernement bi mu jëlee kàddu nag weddi na li mu doonamu aadama yi ñuy wax nañoo ñàkk seen bakkan ci chavirement pirogue ba am ci diwaan bu Wakaam moom mi la nag ne lim bi du fukk ak juróom-ñett waaye fukk ak juróom-benn doomu aadama la moom mi la di yor kàddu gouvernement bu Sénégal wax na tamit ci ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti migrants yi ñu war a indi nag jële leen ci diwaan bu Dakhla indi leen ci réew bu Sénégal moom nag xam na ne juróom fukk ci ñoom jamono ji dañoo loof maanaam seen wërgu yaram demewut noonu ba tax rek dañ leen war a indi ci ab avion militaire fii ci réew bu Sénégal ñeneen ñi si des nag toll ci ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett dina leen indi ci réew bu Sénégal jaarale ko ci ab ndamar ca boobu leen daje sax dinañ ci dikkaat ni mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. ab waxtaan jëm ci wàllum validation politique ngir xool yan pexe la ñuy laal rek ngir xeex tukki gu jaar yoon ak plan d'action opérationnel fas yéene nañ ko amal alxames bi ñu dëgmal bu juróom-ñeenti waxtu ci suba daal di jotee ci benn hôtel fii ci diwaan bu Ndakaaru moom njiitu réew mi Macky Sall dafa jëloon rek ab ndogal ngir xaatim ab décret numéro 2393 bu 30 décembre 2020 ngir tëral ab comité bu soxal ay ministériel yu bëri ngir xeex rek wàllum immigration irrégulière maanaam tukki gu jaarul yoon bokk na ci liggéey yooyu les comité ngir rek ñu tëral ay pexe lu ñuy lal rek ngir xeexal li nga xamante nag moo di tukki gu jaar yoon jaarale ko ci ak saytu gu mucc ayib boole ci nag ñëpp ñi nga xamante nag seen xam-xam màcc na ca boobu le mbir waaye tamit gën a amal ay saytu ci frontières yi rawatina nag gën a soutenir ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ngir ñu gën a mën a woyal seen ab xeex ca boobu le mbir ci weeru novembre atum 2022 bi ñu génn nag ay stratégie technique rek daal dinañ ko valider ñi nga xamante nag ñoo ko def ñooy acteur société civile yi nekk ci réew bu Sénégal ak yenn ci ay organisation yuy xeex tukki gu jaaru yoon wi ak yeneen ni partenaire bu réew bu Sénégal état bu Sénégal nag ci alxames bi ñu dëgmal dina amal rek leel di validation boobu les politique ca boobu le événement nag ki koy jiite di premier ministre bi di Amadou Ba ci teewaayu jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Abdoulaye Diome limu ña faatu ca gaal gu suux ga ca diwaan bu Wakaam nag lim baa ngay yokk léegi nag jóge na ci fukk ak juróom daal di wuta rek fukk ak juróom ñetti doomu aadama ñetteelu doomu aadama nag daal nañ ko gis rek ba sauver ko ñi ko def nag ñoo di sécurité laataa ñu koy yóbbu rek ci benn bërëbu fajukaay ngir rek ñu yeggale ko fa ak fajam kile di jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome niki démb nag daal dina fay dem moom nag mu ngi xam ne nag ay limu doomu aadama yu bëri nag jamono ji te duggoon ca gaal ga gisaguñ leen dañoo réer mbir ci biir wax yi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom mi nag di xam ne nag boobulee gaal si seen ay xibaar yi ñu jot amagum rek ba jamono ji mu ngi bàyyeekoo ca diwaan bu Caaroy amaloon na escale fi nga xamante nag moo di Yaraax laata muy suux fi nga xamante nag moo di diwaan bu Wakaam waaye moom mi nag di xam ne yooyu le xibaar yi nga xamante nag moom la ñu amagum la waaye dinañ wëyal li nga xamante nag moo di ab l'enquête ngir mën a xam rek mbir moomu lan moo ko waral ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw ba yoon mën a def liggéeyam
dañuy desandi ak moom mi la di Antoine Félix Diome ndax yéen a yàbb ci toowal ñetti téeméeri doomu aadama yi naka dañuy wax ne dañoo bàyyi ko woon ci réew bu Sénégal te ñàkk seen bakkan ci wax yi moom mi la nag daal dina wedde yooyu lee tuuma yemu ci nag moom mi la mu ngi gën a dalal xelu askan wi ci ñaar téeméer ak juróom-benn fukki doomu aadama yi xamante nag ay Sénégal lañ nekk ca diwaan bu Dakhla ak li nga xamante nag moo di ñibbisi gi ñu war a ñibbisee lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti sénégalais Antoine Félix Diome daal dina rafetlu boobu leen mbir rek ñu teewlu ko. ñun ñëpp suñu xol tey dafa metti parce que gis ndaw mu doon yaakaaru réew doon yaakaaru famille am daan yaakaaru goxam ak askanam dugg ci gaal gi suux ba kenam ñàkk ko loolu daanaka dafa mel ni xiin bu ñu gis mu ñuul kukk war a taw ci tool ñu dem ba ci yàgg xiin bi nax say lu metti ci xol la te amul kenn koo xamante ni ci Sénégal boo sañoon lii dina fi am may wax donc jeunes yi et léeg-léeg ñu gis ci ay jigéen wala sax ay xale yu ndaw yi ñuy yóbbaale nii képp ku leen gëmloo ni mën ngeen jaar ci gaal dem bitim réew yaa xam ci wàllu koom la yaa xam ci wàllu da nga bëgg a dëkk feneen mu wax la ni la voyage boobu du voyage bu amul risque wala tukki la boo xamante ni sa bakken mënu ci des kooku mi ngi lay nax ba tax na ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy organiser loolu dinañ jëflante ak ñoom jëflante yu mat sëkk képp kuñ ci teg loxo dinañ la daan ay daan yoo xamante ni dootoo ko defati. ca jooju lay jëyee sax la ñuy desandi maa ngi leen ko doon wax moom jëriñ ju ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome demoon na ca diwaan bu Wakaam ni ki démb moom nag yëkkati na fa ay kaddu bokk na ci li muy wax rek mooy boobule embarcation ñi nga xamante nag ñoo nekk ci ginnaaw bi dinañ leen xool ba daal di leen gis ba mën a yoon mën a def li ñu war ak ñoom ñu teewlu ko ay kàddoom moom Antoine Félix Diome. Pour donner une précision ci wàllu ministère des Affaires étrangères il y a jamais eu de contradiction dafa am ñu jug wax ni am na ñetti téeméeri nit yu faatu ci biir géej gi ministère des Affaires étrangères leeral ni amul information boobu amul bi ñu demee Ndar ñun ci suñu bopp ñu leeral ni amul benn information bu ñu jot bu wax ni dafa am ñetti téeméeri nit yu faatu ci géej gi li ñu xam te mën ko firndeel mooy am na ñaari téeméeri nit ak juróom benn fukk ak juróom benn yu nekk ci benn centre bu nekk fële ca Dakhla suñu consul général di leen toppatoo te loolu luy am saa su nekk la saa suñu gisee ay sénégalais yu jaar ci suuf si wala yuy jaar ci géej gi ñu jaar ci joor gi wala ñu jaar ci géej gi am ay jafe-jafe consulat yi dañ leen di localiser d'abord dañuy xool fan lañ nekk bu ñu gisee ni ñu ngi ci ay centre de rétention ñu dem seet leen jëli leen jamono yi ñuy wax am na ay sénégalais te ba fi may wax ak yow ni am na ay sénégalais yu bokkul ak ñaari téeméer yooyu ak juróom ñaar fukk ak juróom benn am na ñoo xam ni démb lañ ñëw Rosso am na ñoo xam ni ci semaine bi jëli nañ leen donc tous les jours ci activité wu gouvernement ak activité wu état fépp fu doomu sénégalais nekk liggéeyu état la rôlu état la que mu dem taxawu ko dem jàppale ko ba indiwaat ko ci Sénégal bu fekkente ni dafa tumuranke taxawaayu autorité consulaire sénégalaise yi dem nañ ci ba même ñi nekkul sénégalais bu ñu amee ay jafe-jafe ci ay réew bu ñu ñëwee dañuy wax ni ñoom ay sénégalais lañu parce que xam nañ ni boo waxee sénégalais nga autorité consulaire yi ci saa si dinañ dem taxawu la dinañ dem seet ci yan anam nga nekk boo soxlaa ñu utal la assistance administrative ñu utal la ko boo soxlaa ñu utal la avocat assistance judiciaire ñu utal la ko. ñu àddu wax ci leneen fi ci diwaan bu Ndakaaru nag dawalkatu bis Tata yi dañoo banque seen loxo ni ki dem ba léegi bokk na ci li ñuy ñaxtu rek wàllum précarité jëm si seen liggéey ba tax waa AFTI kenn ci ñoom di Momar Diagne daal dina yëkkati ay kaddu ngir weddi yooyu lee tuuma ñu daal di rek lal seen ak ndodd ñu teewlu ko ci micro Aline Badara Ndiaye. Beaucoup de ces GIE et de ses membres. ñu bëri ci GIE yi ak membres yi am nañ contrat de travail yu baax dëgg la am na ñu amagul contrat waaye am na ay opérateurs yu respecté bu baax ak yelleefu liggéeykat yi
kon bu ñuy wax wàllum précarité man gisuma loolu dëgg la am na ñu amagul contrat te ñooñu ñoo ngi xool nan la ñuy def ba ñu mën a am contrat. amaloon nañ ay waxtaan sax ak syndicalistes yi li ñu tënk ak ñoom mooy ñu indi ab liste ngir rek xaatim ci bépp tur nga xamante ne ni amagul contrat ngir ñu mën leen ko wutal ñun li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu indi ñu boobu le liste. waaye ci lañu gis ñu def benn préavis de grève bu fekkoon waxtaan rek duñu mës a dem grève waaye dañoo forcé ngir dem grève gaaw bi rek liggéey nañ ak ñoom ba juróom-ñeenti waxtu ci ngoon ci leen wax ne dibéer bi lañ war a yeggale boobu la liggéey joxante rendez-vous bu muy di jotee waaye ñu ngi leen di xaar ba ñeenti waxtu ci ngoon gisuñu leen. ñi ci am contrat sax dañu leen a forcé ngir ñu dem ci ab grève wala ñu yàq seen ay matériel te loolu maa ngi ci woo gouvernement bu Sénégal ngir mu jël ay motukaayam. Et ça, j'attire l'attention du gouvernement. ca boobu la grève sax la ñuy desandi askan wi moom daal dinañ ko yëg lool bu ñenn ñi xaar lu yàgg rek ngir mën a am ndàmbaal gu ñu dugg ñenn ñi nag ci ay oto dañoo yokk rek njëg gi ba mu jéggi dayoo acteurs yi nag daal dinañ ko ñaawlu bu baax a baax yooyu lay yokkute njëg yi nga xamante nag ñoom ñooy leen seen ay kàddu teguwul fenn. Fatou Bintou Ndour ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñoom ñu seetaan reportage. fii ci biir Yoff daan nañ faral di fi gis oto yi di fi daw ci digg yoor bi waaye nag daan nañ fi seetlu itam heure xëy mi ak heure wàcc mi da daan fees dell ak oto ba gréewu bus tata yi tàmbalee ba léegi si lañ commencé gis ay nit ci arrêt yi ñu taxaw fi fees fi dell. taxaw naa fi lu ëpp fanweeri simili di xaar bus numéro 4 bi waaye ba léegi ñëwul. Mais jusqu'à présent il n'est pas là d'abord. clients yi nag dañuy mujjee toog di xaar waaye ñenn ci ñoom sax dañuy mujjee xunnu mujj gi sax dañuy ut yeneeni moyen pour mën a déplacer wu. Et parfois s'il y a pas de bus. waaye yenn saay su bus amul damay jël clando pour mën a dem l'école mu nekk samay moyen de transport ngir yombalal ma tarif yi. Le transport quoi en fait. ci ñaareelu fanu grève bus tata yi ñu daldi ci seetlu ab yokkute ci tarif boobule ci kaw loolu ay yeneeni transport urbain ñoo ngi def seen liggéey. transporteur bi booy wax ñu ne la ñoom ñooy bénéficié wu ñoom ñoo am lépp yokkute bi ñoom la ñoom chauffeur yi dañu liggéey ba sonn duñu gis ku te ñoom bu leen neex ñu dàq leen même minute sans xalaat. c'est vrai ñetti fan yàgg na gudd na métti na mais waxtaan bi moom mooy lépp quoi comme ñoom gis nañu kii woote nañu waxtaan dinañu juboo dinañu déggoo dinañu juboo ñun ñëpp tam ñun clients yi dinañu kontaan. Transporteur association pour le financement des transports urbains ñoom nag dañoo fas yéene amal grève wile fii ba àllarba ba keroog ñuy am satisfaction ci seeni doléances lu si mel ni création statut des chauffeurs ak valorisation des salaires conditions de travail précaires yi nga xamante ne ni moom la ñu nekk di jundu calvaire bi usagers yi nekk di dund jàpp nañu ne dina am ab diir bu ñu ci jëlul matuwaay yi ci war. chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru dafa daal di rek topp li nga xamante nag moo di ndogal bu parquet bi nga xamante nag daal dina ko jëloon ñoom nag dañoo daal di rek décerner mandat de dépôt ki nga xamante nag moo di Aliou Sané bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal di maître Moussa Sarr boobi leen ndogal nag bile cour mu ngi ko jël ni ki tey ci talaata ji moom ni la ci fàttali ki nga xamante nag moo di Aliou Sarr bokk ci waa F24 dañ ko daal di rek tegoon loxo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai bi ñu génn ba mu ne rek day dem ca cité kër góor gi ngir dindi barricade ya nga xamante nag mu ngi woon ca buntu makkaanu Ousmane Sonko moom mi la nag li ñu ko doon toppee bokk na ci li nga xamante nag moo di bokk ci ay manifestation ya nga xamante nag dañ ko aaye ak li nga xamante nag moo di trouble à l'ordre public. ñu àddu wax ci leneen président bu Russie di Vladimir Poutine moom nag daal dina joxe ay garantie ni ki démb di xam ne nag boo sàgganul Moscou céréale ba mu doon yóbbu ca diwaan bu Ukraine dina ko yóbbu rek ca continent bu Afrique moom mi la sax di si yokk ne boobu les base commerciale buy am rek du am dara ak li nga xamante nag moo di frais rax si dolli atum ren ñu ngi xaar récolte bu jéggi dayoo jëm ci wàllum céréale moom mi la di Vladimir Poutine di ci yokk ne rek réew bu Russie dina continuer di def ay effort jëm ci wàllum énergie ngir gën a ñoŋal rek li di distribution céréale ak yenn produits alimentaires ba si sax engrais jëme ko rek ca continent bu Afrique yooyu la kàddu nag mu ngi koy yëkkati ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal ouverture sommet Russie Afrique bi war a am alxames fële ca Saint-Pétersbourg lay xewe
ñu war a teewal réew bu Sénégal ca Jeux olympiques yu francophonie daal nañu jot rek raaya réew mi niki démb ci loxoy ki nga xamante nag mooy di njiital jëwriñ ñi naka noonu di jëwriñ ñu dénk wàllum tàggat yaram moom Amadou Ba daal na leen ñaax bu baax a baax ngir ñu amal taxawaay bu mucc ayib rek raw rek ña nga xamante nag demoon nañ ca atum 2017 fële ca Abidjan Jeux olympiques yooyu nag dina am fële ca diwaan bu Kinshasa ca RDC li ko dalee ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum sulet jàpp juróom-benn fan ci weerum août atum 2023 Amadou Ba yëgate woon na fa ay kàddu ñu teewlu ko. Le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, nous a demandé. njiitu réew mi Macky Sall daf ñu sant ngir ñu taxaw leen ci wàllum préparation bu mucc ayib waaye askan bi tamit ñoo ngi xaar ci yéen ngeen am taxawaay bu rafet ci jongante yi nga xamante ni moom ngeen war a amal bu weesoo wàllum sport bi nga xamante nag am na ci Jeux olympiques bu francophonie comme ni ma ko waxee sànq wàllum caada daf si am pàcc bu am solo te loolu dafa war a tax ñu won àdduna bi yëpp suñu cosaan ak suñu aada ci loolu sax maa ngi jaajëfal bu baax a baax ministre Aline Sow ci taxawaayam ak liggéeyam ak doxalinam ci wàllum aada ak cosaanu réew mi ci àdduna boo xam ne dafa jaxasoo te bëri ku nekk di tëb di dal day baaxoo nga xam sa bopp xam fi nga bokk xam sa cosaan comme ni ko président Léopold Sédar Senghor daan waxee enracinement ak ouverture. Président Senghor appelé enracinement et ouverture. football katu Sénégal bii di Ismaïla Sarr daal dina signé nag ca Olympique bu Marseille lu toll ci juróomi at yi nga xamante nag foofu la ko fas yéene amal moom mi la nag daal dina signé niki démb attaquant bi nga xamante nag wane na boppam bu baax a baax ca FC Metz naka noonu ca Stade de Rennes ata muy dem ca diwaan bu Watford bi nga xamante nag amal na fa lu toll ci ñeenti saison moom mi la nag fas yéene ne ñëwaat ca championnat bu Ligue 1 ca diwaan bu France bi mu fa gëjee nag lu toll ci ñeenti at équipe bi nag di Olympique bu Marseille li tax mu recruter joueur Sénégal bi nga xamante ay atam toll na ci ñaar fukk ak juróom bokk na ci Ligue des champions bi nga xamante nag bëgg na faa dem ginnaaw bu mu gañee rek match barrage am bi mu fas yéene amal waaye tamit gën a méngale jonganteem wala sax li nga xamante moo di kujjeem ak Paris Saint-Germain ca championnat ba di Ligue 1 française bu fekkee nag li nga xamante moo di montant transfert bi daal di ñu ko rek officialisé waaye ci ay xibaar yu ñu jot boobule transfert nag jege na lu toll ci fukk ak ñetti millions ci euro. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.